dina la djegil te yalla rek tax waye xamoma xawma la est ce leerna jere yef del ci or nak bax sunda Alhamdulillah rabbil alamin te def yalla sam borom tay le bisu fayu sa papa nak dula setan ben yon dina la taxaw bam jeex tak bu sobe yalla man nak ma ñew dem waxtu yi legu ñu do yow pare bo manetuma dem ngali lan motax do dem ma sawrul motax ablay so demé nga taxaw fam bi Violette, c'est nique. Rotel n'a rien d'autre. So pare, nga jog sangu.
nga changer sa yéré. Soxna si Salam alaykoum. Dafa am kuma don set tuddu kumba. Ku tuddu kumba fi? Sama rakku jabar la. Ku tuddu kumba amu fi de. Way yow. Ku la jox ndigal nga jéggi dex bi? Ken joxuma ndigal. Man ma fi ñewal sama bop. Su don may yow, di nga delu fi nga joggé won. Bolo mi ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci sa tour ak ci sa sante ma di leen ñaan ngeen denk ma seeni nopp ma denk leen sama wu lamiñ te di leen xamal ne dëkk bi tay ndaje bi fi am gëjoon na fay am di leen fatali ne dafa am ay charte yu fi mami bayyi woon ñun ñi di seeni seut fasiyene ko woyal ba mu mat seuk ba suñuy seut ñew du fi juk ci gox bi amna benn kër bu fi ne ci biir kër gi amna ku fa nekk wacc charte yi ñu war ko daan tay mo waral ñu ne fi tay laata may jox kaddu gi ndawal chef de village ngi len di ñaanal jamm mbolo mi borom dekk bi mo len di fatali ni ak tef ciosan bi ñu fi wara atté wo tay am njang la wara don ci kenn ku nekk ci ñu ba kenn ku nekk xamna fi ci dekk bi ku fi ray nit dañu lay ray ku fi yene ray nit itam dañu lay ray ndax fi yene ak jëf ño fi yema atté du dégg nak lañuy magal dañu bëgg rek ay fan yo xamne dañu fi def diko fatalliku ndaw si ba jëf yu bon yi ñuy jëfante suñu biir dak fi ba faaw nam ray mo ta don safara waye amna njort ne buñ joge ci li lu mel ni dana fi gej mba mu dak ci ba faw aji mi nak rayul dafa fekk ni domam ji nga xamne mo amone yene ray xale bu jigen bi ñuy wax ay sata té waxtu wi ñuy wax ak yeen mu nekk ci digënté dund ak dé latir mom ginnaw ba lolu amé ba tay ji mëne su ko tek bëtt té ciosan li dafa wax né bu lolu amé ci njabot gi lañuy tann ku ko téwal gallo daan yoy yi nga xamantene mom lañ ko wax na kan lolo waral ki nga xamantene mom lañu togn ci atté biñuy wara atté fi ci dëkk bi koku moy wax
ni mu bëggé ñu atté ko ki nga xamantene modi ablay di bayyi ay sata sakku ngir mu atté yoon mu fat jëm ji di aji señ bi kumba ngay sét waaw kumba lay sét dañ wax né fi la nek té dëkk bi yeen ñëpp yeen xamanté motax ma ñëw diko xol bi ngay jéggi dex bi wax na la nga délu fa nga jëgé won nga dëgër bop waaw wax nañ mako ante sama njabot ñoo nekk ci torof torof té kumba rek moma ci mëna génné ba xam nga ni bép dogal bu la ci fekk di ng ko nangoo nga xam kumba tuddatul kumba depp na turam légui mbakku lañ koy wowe topum len musor du ci beut ndaja bu tay bi dañ koy bayyi ba benen yoon ndax ki di aji dafa ñak ñaari magam bi ci guddi ci lak gi amone charti nak may nako mu delu keureum ngir dejj len ci benn fan bu noppé ci dejj bobu ñu dokko dejj mom mi tok Je ne sais pas si tu connais ma musique. Je sais. Je suis venu à la maison. Je suis venu à la tour. Je suis venu à la tour. Je suis venu à la tour. Je suis venu à la yo sax anissa mam bobu xam sa yaay sa mam da gennu kay ran do xontu ci tax mo wara and ak yow joxontu mon sax dama wara ñibi legi sa mam
newon nañ ko bala ngay ñibi nga tok xaar ko lu moy lool du ba ci yow man duma jam ba mo xam li xew dekk la tiex del xalat bala ngay jëf yow lo bëgg légui buguma dara la tiex buguma dara dama bëgg tour rek ngay dugg ci ay musiba lolu sa yoon neeku ci yow xamanté wuñu sax fay fa wax yow mën nga ne do soppeku ba mukk sa xalaat rek doyna la rëccuna bës bu may xamanté ak yow guddi gogo ma ngi koy rëccu ba léegi yow la kan loo may wax ni foo jëlee li may wax ni guddi bi ñuy njëkk a xamante taw ba metti woon lool ku nekk di wër sa doom ngir fat ko man dong ci mbedd bi di door a ñëw vacances réer ndax ngalaw lu metti lool nga ginni ma ndax yaa ngi fàttaliku guddi googu ay sota waaw déedéet loolu mënu nekk loolu nu mun nekk waaw la tiir mën la ay sota xool ma déedéet loolu mënu nekk mënul nekk yow man la la jeex déglu ma amul lenn lu ma lay déglu pousal fii yow bàyyi sa bastoflu bii man la maa ngi nii di dund jaan bi moo soppi sama yaram gëmuma la dangay fen yow dimbali ma boo nangu woon jër sama bourse def ko can kon aksi wuñu woon fii waaye dangaa dëkk di bañ comme ni nga koy defee jamono ji moo tax ñu aksi fii tey waaye yow doo Aïssata sama Aïssata man mi ngi dëkk ba Diane moo ko mat ma jaaxal man la juróom benn at a ngi nii may def lu nekk pour nga nekk sama borom kër xooluma sa am-am xooluma sa mën-mën jàppal ne fii lu la fi indi du ay caaxaan baax na léegi yow ana nga an sa yaram ba tooke bi moo soppi sama yaram fiek ay fan dinaa soppeekuwaat mel na ma menoon xanaa yow sax sama yaram nga noboon du loolu sax xaw ma sax li may xalaat démb ak tey problème yi tegu sama pop yëpp dëgg la tiisoon na ma lool pour ma wax la ko waaye jàppal ni sa tante jii di aji mooy sa doole saa yoo jeexle xool ko fii